yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. juróom ñaari junni ak ñeenti téeméer ak juróom fukk yu tegal ñaar dërëm biñ ko mujjee xool ci loo xam ne boobaak léegi matagut ayu bis moom foofu lay toll nga xam ne kon ci gàttal rek moom daal bu fekkee bi mu tàmbalee liggéey léegi mat na at kon day xool li mu yor ci xaalis ak li mu yor ci marchandise yépp mu boole ko li nga xamee ne moom la yor ci marchandise da koy calcul boole ko ak li mu yor ci xaalis bu teew bu fekkee mat na loolu ñu wax bu boobaa azaka da koy war bu ko azaka waree nag su boobaa nan la koy génnee mooy bu ko xaajee fukki xaaj benn xaaj bi moom lay xaaj ñeenti xaaj génne benn ba ci misaal tey jii bu fekkoon ab million la yor bu ko xaajee fukki xaaj benn xaaj bi ñaar fukki junni lay doon ñaar fukki junni yi nag bu ko xaajee ñeenti xaaj benn xaaj bi juróomi junni lay doon kon day mel ni bu doon ab million la yor juróomi junni moo ci war a génn asaka kon noonu lay def kon lam yor su ko xaajee fukki xaaj rek benn xaaj ba moom lay xaaj ñeenti xaaj génne benn ba loolu noonu la koy doxale kon nag noonu la wallahu taala alam. jërëjëf ki moom nee na ndax liggéey ci waxtu julli jumaa dagan na wala. bismillah bu dee jamono yi nga xam ne julli jumaa dañoo xam ne waxtu mu jotee képp koo xam ne julli ji da ko war day war mu bàyyi ab liggéeyam dem julli ji koo xamee ne julli ji da ko war moom du dagan muy liggéey ci waxtu julli ji kon saa boo xamee ne nit ki aji liggéey ji mi ngi liggéey ba julli ji jege su boobaa bu fekkee moom bokk na ci ñi nga xam ne ajjuma war na leen te nag képp koo xamee ne góor la gor la mu kallaf la te amul benn ngant du ak wéradi du yu mel noonu kooku julli ji ajjuma da koy war su boobaa nag du dagan muy liggéey ci waxtu yi nga xamee ne julli ji jot na yooyu jamono ab liggéeyam du dagan bu dee day kuy jeexantu la wala kuy liggéeyam loxo lu mën a doon da ko war a dagg waaj dem teew ci jumaa ja wallahu taala alam. jërëjëf kii moom nee na xeeti watin yi nga xamee watis yi nga xamee ni nit ñi dañ koy watu léeg-léeg te muy lu mel ni sulu wala leel wala yu demee noonu loolu lay laaj ndax lu dagan la wala. bismillah xam nga góor dañuy wax ne bu dee watu li ko yoon sant mooy day maasale lépp waaye daganut mu wat lenn li bàyyi lenn li loolu daganut bu fekkee nag sulu day mooy mu wat lii bàyyi lii soobaa loolu moom dafa aram bu fekkee leel itam mooy mu wat pegg gi kaw gi jekkal ko la ci des mu bàyyi ko yenn yi mu wat ko bu fekkee loolu mooy leel itam kon dafa aram ndax góor daganul ci moom ci karawu boppam muy wat lii di bàyyi lee jemp dagan na ci moom mooy wàññ jemp mooy wàññ waaye nag su boobaa dañuy wax ne day wàññeendoo lépp waaye wàññi lii bàyyi lii wala rëddi fii wala dugal fii génne fii loolu mooy li nga xam ne dafa daganul ci moom wallahu taala alam. jërëjëf ki moom nee na day laaj ci wàllum ndono bu fekkee ni aji faatu ji dafay bàyyi baayam ak yaayam ak ay mbokk ya doonub lim moo xam daa doon mbokki ndey ak baay wala mbokk ci wàllug baay rek wala mbokk ci wàllug yaay ñoom dana waxoon ni baay bu fi nekkee menn mbokk du doon léegi nag ndax mbokk yi ñoom mën na noo wàññe donob yaay boobu jële ko ci mu doon sulus yóbbu ko ci sudus wala nu muy demee. bismillah maanaam xam nga li ñu waxoon mooy bàyyi moom bi fi xasee nekk day yiir mbokk yi mel ni mbokk dootul donnati yooyu jamono nag nga xamee ne ñoom bàyyi daane na leen ba dootuñu donnati du tey itam dañuy jeexital ci la yaay waroon a doon ndax xam nga waxoon nga ne yaay bu fekkee li fi nekk ci ay mbokk limu nañ su boobaa dootul mënatee donnati sulus day dem ci sudus muy ab juróom-benneel su boobaa nag bu fi bàyyi nekkee ba daane leen ñoom mbokk yi donnatuñu du tee ñoom dañuy jële yaay ci sulus ba mu waroon a doon yóbbu ko ci sulus waaw
kon su boobaa yaay sudus rek lay am ak donte mbokk yi duñ doon sax ndax bàyyi yir na leen waaye yaay sudus rek lay am bismillah alhamdulillah taala jërëjëf ki moom nee na saaga ndax mag ñi ñoo ko doon bañ rek wala daa doon lu araam bismillah maanaam saaga dafa araam loo xam ne mag ñi rek ñoo koy bañ wala maanaam dafa xaram saaga dafa xaram boo jàngee aljawharu nafis rek da nga gis suñ bi wax ne war na ci mukallaf muy sàmm aw làmmiñam di ci wattandiku jëpp wax joo xam ne ju ñaaw la loolu ak yeneen tegtal yoon saaga moom dafa xaram moom du loo xam ne dañu ko kii bu dee saaga menn mi bu dee nag li am na lu mag ñi def loo xam ne day nuru saaga waaye léeg-léeg mën naa bañ a doon saaga mag ñoom daan nañu wax nit ki ne ko ma toj salu bon ma toj salu bon moom boo xoolee wala yu mel noonu amma saaga mi nga xam ne moom lañ siiwee fii nag moom nga xam ne da jaar fu doy war saaga moomu nga xam ne ni ngeen ko xamee ñu bari xam ko saaga dafa xaraam kooku moom mooy atteem loolu la ñu wax wallahu taala alam jërëjëf ki moom nee na taxi kalandoo lay laaj ba xam lu dagan la wala ak ndax dugg ci dagan bismillah da ci am loo xam ne moom nañ koy doxale ci biir mën nañ cee amuk umpale moo tax duñ mën a dugg ci biir di ko lijjanti dëgg-dëgg waaye daal li ma tax xam mooy saa boo xamee ne am na nu yoon tërale te tëralin wa doon tëralin woo xam ne wu dëppoog lislaam la tëralin wa doon tëralin woo xam ne ca la njariñul mbooloo ma nekk bañ tënku ca su boobaa dañ cay tënku su boobaa nag koo xamee ne moom tënkuwu ca la muy def du doon loo xam ne lu dagan la kon ci gàttal ñoom bu fekkee ni yoon santaane ñu doxe ko noonu la ñu doxe su boobaa ñoom ñëpp a yam bu fekkee nag ñuy xëtt yoon lañ te fekk la yoon tëral doon loo xam ne lislaam bañu ko doon loo xam ne ca la njariñul mbooloo ma nekk su boobaa dee si war a sàmmonteeg moom kon ñoom yooyu jamono bu ñëwee di xëtt yoon su boobaa la ñuy def daganut koo xam ne nag day xëtt yoon su boobaa jàppalanteeg moom du dagan wallahu taala alam bu fekkee nag ñoom li yoon santaan yépp ñu ngay sàmmonteeg moom yor lañu war a yor doxe nañu war a doxe su boobaa ñoom ñëpp yam bu fekkee nag dañuy xëtt yoon ci gàttal ku xëtt yoon daal moom la muy def daganut te fekk nag yoon tërale noo xamee ne tëralin wu jubla woo xam ne njariñul mbooloo mi la moom la ci jublu te nam tërale sharia bañu ko su boobaa kon des ci tënku su boobaa nag ka jóge fee di defaat loo xam ne lu ñuy tudde sàcc la ak yooyu su boobaa moom la muy def moom du dagan dem di ci jàppalanteeg moom itam du doon lu dagan wallahu taala alam jërëjëf ki moom nee na ku naan am ñoll ndax yoon daa santaani ñu tëj ko wala bismillah naan am ñoll waliyaasu billah moom ku ko def la yoon santaane ci moom mooy ñu caw ko juróom-ñett fukki yar am ñoll ku ko naan des koy war a caw juróom-ñett fukki yar loolu la yoon santaane ci moom waaw loolu mooy xaddam ci téere fiq yi waaw daan yi ko yoon di teg daal mooy ñu caw ko juróom-ñett fukki yar bismillah jërëjëf ki moom nee na takk ay yax wala ay béjjën ndax lu dagan la bismillah takk ay yax ak ay béjjën dafa xaraam takk ay yax ak i béjjën dañ koo xaraamal ci sharia nit ki daal mën naa takk loo xamee ne alquran la loolu dagan na bu wér mën naa takk loo xam ne xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la loolu dagan na bu wér mën naa takk loo xam ne ak ñaan guñ xam la loolu dagan na bu wér boo demoon ci Majma'un Nurayni téere bi Sëriñ Tuubaa la xaadalahu la maxtaarloo da nga gis ba tàyyi ci biir majmua muy wax ne ku bind lii takk ko insha allah suñu borom dana ko defal nangam ak nangam loolu te waaye boo seetee ya muy wax yépp boo seetee alxuraan lay doon wala boog lu bokk ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala loo xam ne ci ñaani gaaju baax ñi la bokk loolu moom dagan takk ko dagan na sori ne sax lu mel ni waxaa ni afisun gis nga ci tarjumaan ji am na fu Sëriñ bi wax ci tarjumaan ji naan mi ngi ñaan suñu borom képp koo xam ne mokkal na ko wala mu yanu ko yanu gi mooy mën naa mu yor ko ci loxo mën naa mu def ko ci poosam mën naa mu bind ko takk ko li kulli man xafadaha aw xamalaha barakatan taqi kulla suin fi daarini abada mi ngi ñaan suñu borom ne ku ko mokkal wala mu yanu ko mais moo xam da ko takk wala moo xam da ko yor wala na ko suñu borom defal barke boo xam ne lépp lu baaxul da koy teggi àdduna ak àllaaxira moo tax loolu moom bu dee takk loo xamee ne yu mel noonu ñu wax la loo xam ne waaye am maa ay yax ak ay béjj nag yu demee noonu kooku moom takk ko daa xaram ci sharia wallahu taala alam jërëjëf ki moom nee na ndax dagan na ci góor mu takk lu ëpp benn jaar
bismillah góor benn jaaro la ko yoon may mu takk ko benn jaaro boo xam ne xaalis lay doon te it bu mu mat juróom benn garaam bu mu ko mat bu mu mat juróom benn garaam benn jaaro lay doon boo xam ne xaalis lay doon te du mat juróom benn garaam loolu la ko yoon may mu sanc mu takk ko moom góor wallahu taala alam jërëjëf ki moom nee na magi jëmm yi nga xamee ne wóorunu maanaam ñu wóorul te doon ay mag ay mukallaf te amul benn ngànt ndax ka leen di jaay ndékki wala añ la muy def da cee am bàkkaar wala bismillah waaw moom da ci am bàkkaar ndax mi ngi jàppalante ak ñoom ci loo xam ne ak mooy yàlla la ki nga xamee ne yoon da ko sant mu woor te wóorut kooku yow mi nga xam ne yaa koy jox li muy lekk mu koy lekk wala nga koy jox li muy naan mu koy naan da nga ci am bakkaar moo tax ñooñu yooyu jamono loolu ñuy def daganut kon moom mi lekk am na bakkaar moom mi nga xam ne moo koy jox li muy lekk itam am na bakkaar lu ma ta bàyyi xel ngoog itam mooy ki nga xam ne dafa dafa war a woor te wóorut bul fàtte ne yoon sant na ko lu diis mooy bépp bis boo xam ne war na ko woor te wóoru ko ñaari weer la koy fayee ñaari weer yu toftaloo yoo xam ne da koy war a woor wala mu leel juróom benn fukki miskin wala bu doon jamono yi jaam mu goreel ab jaam loolu nag boo xoolee benn ci yooyu woyee fut moo tax bakkaar dëgg la mu war a woor te wóoroo yal nañu ci yàlla musal su boobaa nag ñi nga xam ne ñoo koy def ka leen di jaay ñam itam moom it day am bakkaar ca la muy def adiyasu billahi taala ñu yàlla boole jéggat ñëpp jërëjëf ki moom nee na ku yëg ci boppam ak tëju ndax mën naa dem ci kuy seet mu seetal ko ay mbiram ba xam bismillah dem ci kuy seet mu lay seetal moom daa bokk ci yi nga xam ne dafa xaraam moom it yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne ku dem ci ab xaraaf mooy koo xam ne day jéem a wax ay kumpa di wax naan yow sa mbir lii la dañ laa def nangam yow lii sarax nangam ngay génne yu demee noonu nga xam ne tas na lool dafa xaram dem ci ab xaraaf di ko seetloo ku ko def nga lu xaram te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci lu di sax am na foo xam ne wax na ne ku ko def boo demee lañ la wax boo ko gëmee ab yéefar nga léegi waliyaazu billahi taala am na foo xam ne wax nañ ne dafa wax ne lañ la wax boo ko gëmee dem gi nga dem ci ñoom rek dana la yóbbee da nga toog ñeent fukki fan yoo xam ne loo jaamu yàlla suñu borom du ko nangu waliyaazu billahi taala moo tax loolu daganut li ñu wax listixaar moom am na lu ñuy wax listixaar loo xam ne ñenn ñi dañuy wax ne dañuy listixaar te fekk listixaar dafa am nu ñu koy defee am na loo xam moom dagan listixaar li ñuy wax listixaar dagan listixaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale woon saxaaba yi ñenn ci ñoom ñoo nett ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu daa jàngal listixaar ni mu ñu daa jàngale saari alquran wax na kenn ku nekk ci yéen bu amee mbir mu muy bëgg a dugg bala caa dugg na ko listixaar ni mu koy defee nag mooy day julli ñaar raka bu jullee ñaar raka jàng ñaan gi allahumma inni astaghiruka bi xilmika wa astaqdiruka bi qudratika ba fa ñaan nga yam ñaan gu siiw la ñu bëri xam nañ ko ku ko bëgg fa ngay jaar ba am ko yomb na lool loolu nag moom sunna la moom di ko jëfandikoo su boobaa li ngay bëgg a dugg bu dee lu gën ci yow suñu borom dana la ci xiir defal la ci jàppandal bu dee du lu gën ci yow dana la ci wëlbati jëmale la gën ci yow jëmale ci la gën ci yow yooyu moom anam gu dagan la waaye amaa dem ci koo xam ne day def ay yëf mu lay wax naan la yow dañ laa nangam wala yow nangam ngay génne sa nangam la ni mu siiwee léegi loolu dafa xaraam ñu bokk ko bàyyi xel bu baax a baax wallahu taala alam jërëjëf ci moom nee na lii ab application la bu bees boo xam ne ci misaal boo joxee junni weer wu ne wala semaine bu ne dalay jox dara ci xaalis nga xam ni boo xoolee lim lay jox mooy ëpp fuuf la nga joxe woon bu matee at bu la neexee nga bu ko neexee mu wéy bu ko neexee mu bàyyi ñu delloo ko lam jotoon a joxe ci xaalisam muy laaj ba xam loolee lu dagan la woon bismillah maanaam ci gàttal mën ngaa jàpp ne loolu daganut ci gàttal rek mën ngaa jàpp ne daganut maanaam saa boo xamee ne jokkalante xaalis ak xaalis la nga xam ne moom ab xaalis lay dugal ñu koy jox ab xaalis li ci yoon santaane mooy daa war a doon loo xam ne day tolloo mënu cee ñàkk ba noppi itam dañ koy joxante nga jox ko léegi mu jox la léegi ko moo tax ko loolu na teel a xam ne loolu dëgganut mboolem xeet yi nga xam ne yu mel noonu ndax xeeti kii yu mel noonu dañ koy tere ci yoon dafa xarab bismillah jërëjëf kii moom nee na ñoom fi ñu nekk dañuy bay dañoo am suuf su nangu mbay nag maanaam suuf soo nga xam ne boo ci bayee yàlla mën naa def mu tonawu lool waaye ñu bari ci ñoom dañoo amul aw jiwu muy laaj nag
ndax nit ñëw joxe aw jiwu ñoom ñu bay ci seen suuf soosee bu ñoree ñu séddoo ndax loolu lu dagan la am déet. bismillah maanaam saa boo xamee ne noonu ko waxee rek ci gàttal dañuy jàpp ne daganut ndax saa boo xamee ne moom kenn ki moo féetewoo suuf si nga xam ne moom suuf si kenn ki di joxe jiwu wi anam googu saa bu amee rek daganut jàkkaarloo jiw ak suuf saa bu amee rek dañuy jàpp ne anam googu du dagan su fekkoon nag ñoom ñaar dañoo bokk suuf si ba noppi kenn ci ñoom joxe aw jiw kenn ki féetewoo liggéey ba lu mel noonu dagan na waaye nag amaa moom nga xam ne moom suuf si ci saaxir kee moom ñëw joxe jiw wi ngir mu liggéey ci suufam bu ñoree ñu séddoo anam googu yoon da koy tere anam googu moom daganut loolu mat naa xam wallahu taala alam bismillah jërëjëf ki moom nee na day laaj ndax jigéen bu amee doom day toog ñeent fukki fan doog a tàmbaliwaate julli wala. bismillah maanaam jigéen bu amee doom deret ji nga xam ne mooy génn ci moom te am doom gi waral ko bu jeexee rek yooyu jamono day tàmbaliwaate day war ci moom mu tàmbaliwaate julli li fekk nag moom deret jaa ngi mi ngeeg moom su boobaa moom du mën a julli day araam ci moom julli waaye bu jeexee rek tëkkuñu ko ci ay fan ci jeex gi rek lañ ko takk su fekkoon tey ji dafa am doom mu am laataa bis bee delli si mu jeex dafa war a tàmbaliwaate jullee ko defeef waaye nag bu fekkee dafa nekk ak moom jeexut ba mat juróom benn fukki fan te jeexut su boobaa moom day daal di amee atteb kulaat doonte jeexut yooyu jamono day tàmbali di julli ak woor ak def lépp li mu war a def waaye tënkuñu ko ci ay bis ci jeex gi ak ñàkk jeex gi rek ci la tam bismillah jërëjëf ki moom nee na dafa dégg ñu ni wala dafa am ñuy wax ni sëriñ bu mag bi mujaddid la muy laaj ak a sàkku ay leeral ci loolu. waaw bismillah maanaam loolu lu wér la xam nga loolu suñ bee ko wax suñ boo wax na ci ay baytam ne moom de na kuy yeesal diina la am na fu mu wax ne diinun siwal islaam waaw am na fu mu wax ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu hindal ilaahi wa bihi nu jaddidu loolu aw bayt la wax na suñu bee ko wax xam fa loolu leer nañ diine fa yàlla suñu borom mooy diine lislaam donc la yàlla gërëm lu mu ci rek wa bihi nu jaddidu te ci diine jooju moom la ñu yeesal am na yeneen i bayit sax yoo xam ne wax na ko ci lu mel noonu loo xam ne dañu ko teewul fi ne waaye am na yeneen i bayit yoo xam ne wax na ci ne day moom ku yeesal diine lislaam la waaw lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lqarra wa inni ahmadu defe naa waaw maanaam sëñ bi wax na ci ay bayit ne moom mujaddid la moo tax loolu moom loolu lu wér la sëñ bi wax na ci ay bayit ne moom day yeesal diine lislaam ndax mujaddid li muy firi mooy ku yeesal diine lislaam moo tax loolu moom lu wér la noonu la demee bismillah jërëjëf kii moom nee na gox bi mu dëkke bismillah nee na fi mu dëkkee ñaawteef dafa tasaaroo lool ba ragal na ni ak njabootam buñ fa yaroo duñu am diine muy laaj lan la ko yoon sant ngir rawale njabootam googee. waaw bismillah kooku day war ci moom maanaam ab jullit saa bu nekkee ci barab boo xam ne dem na ba yëg ne fii diineem mënu fee mucc wala diine njabootam mënu fee mucc ragal na ne bu fa nekkee moom ci boppam diineem mën naa am gàllankoor wala ay njabootam bu ñu fa yaroo mën naa jeexital ci ñoom ba duñu am diine su boobaa yoon da koy sant mu tuxu dem faneen loolu la ñuy wax gàddaay moo tax gàddaay dañuy wax ne du fi jug mukk li fekk ak yàqu ngi am ci barab rek su boobaa gàddaay moom day daal di war kon kooku li mu war a def mooy jug dem ci yeneen barab ci misaal mën naa dem fi mel ne Touba dëkk fa misaal mel na barab yi nga xamee ne moom kéewu mu laab la mu sell moo xam ne bu fa nit ka yaroo moo ki njabootam mën nañoo kii loolu ab misaal la waaye kon li ko yoon sant moom mooy yooyu jamono mu jéem a dem seet faneen foo xam ne mën na faa rawale diineem ak diine njabootam wallahu taala alam bismillah jërëjëf kii moom nee na day laaj ab dëkk bu fekkee ñaawteef ya dafa bëri tasaaroo fa ña fa dëkke ñoom ndax dem ñaawteef yi tuxoo fa loolu taxawaay la yu leen war ndax diglee ko tere fardu kifaaya la dana doon am na fu muy doone fardu ayn ndax bu fekkee jëmm ji nga xamee ne moom kilifa la goo xam ne yàlla may na ko baat
nga xam ne moom bu diglee ñu mbooloo mi jégg topp mbaa boog ñi ci ëpp nañ topp ndax moom moo yor baat ba kooku yooyu jamono moom ak digleem ak tereem day doon lu war ci moom kooku boo jàngee al-Jawharun Nafis da nga ko ci fekk. am na foo xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne bépp jullit boo xamee ne gis nga loo xam ne aw ñaawtiif la na nga ko tere kon tere ñu ci war ñun ñëpp na nga ko tere mooy ndax dafa njëkk wax ne na nga ko dindi ci sa loxo soo ko mënta dindi ci sa loxo nga dindi ko ci sa làmmiñ mooy nga naqarlu ko ci sa làmmiñ jéem ko tere jéem ko soo ko mënul nag su boobaa nga di ko naqarlu ci sa xol nee na loolu nag mooy li gën a doyee di moom mooy gëm gi gën a doyee toog di ko naqarlu ci sa xol moo tax la war mbooloo ma yooyu jamono mooy ñu jéem a jug nag moo xam dañuy ànd takkatoo jéem a laabirante ak nit ñi bañ bàyyi loola wala yu mel noonu waaye toog rek di seetaan moom yooyu jamono daganut suñ ko maasee def rek su boobaa ñëppay maasee am bakkaar ndax diglee ko tere gi moom munta ñàkk faaw war naa mbooloo moo xam ne ñoo koy taxawee bu ko ñëpp maasee toog di seetaan nag lu waay neex def su boobaa bakkaar ba ci kaw ñëpp lay dal wal iyaadu billahi taala foofu sax mën nañ fee buruxal loo xam ne Sëriñ Tuubaa ko waxoon maanaam am na foo xam ne Sëriñ bi daa waxoon ne wa yanbaghi lirru'asaa'i tawjihu al-amri wan-nahyi ila al-atbaa'i fa in fa'alu fan-naf'u lahum ajma'in wa illa fa lahu an-naf'u wa alayhim ad-darar yàlla nañu ci yàlla dimbali maanaam fii Sëriñ bi dafa wax ne war na ci kilifa yi ñu jëmale ci atbaa yi mooy taalibe yi ñu jëmale ci ñoom di leen digal ndigali suñu borom yi di leen tere ay tere loolu bu ñu ko defee njariñ li ñeel na leen ñoom ñëpp su fekkee nag ñoom defuñu ko kon su boobaa dañ leen digal nanguwuñoo def kon su boobaa ñoom ña doon digle am nañ njariñ waaye ñoom ñu ci des dañu am lor foofu teg na fa itam ne bismillah teg na fa ne na ngeen xam ne anna al amra bil ma'rufi wan nahya anil munkari yatawalladu min fi'lihima kullu xayrin kama yatawalladu min tarkihima kullu sharrin suñu waa ko wax na ngeen xam ne digle lu baax tere lu bon mbooleem yiw yi ci ñaar yooyu lay bàyyi ko bàyyee digle lu baax ak tere lu bon nag bàyyi nit ñu leen neex def lépp luy aw ay ci loolu lay bàyyi ko bàyyi neex nit ñu leen neex def nga xam ne digleetuñu lu baax tereetuñu lu bon nee na loolu mbooleem ay yi ci biir loolu lay bàyyi ko lépp luy lu baax nag nee na mi ngi bàyyi ko ci digle lu baax tere lu bon anna al amra bil ma'rufi wa nahya anil munkari yatawalladu min fi'lihima kullu xayrin kama yatawalladu min tarkihima kullu sharrin yal nañu yàlla dimbali yal nañu yàlla may ak digg ak topp bismillah jërëjëf ki moom nee na day laaj li i'tikaaf gi ñenn ñi di def ci fan yi mujj ci weeru koor lan mooy cosaanam bismillah li i'tikaaf moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko fonkoon daa ko def moom mën ngaa jàpp ne ci sunna yonent bi sunna si yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam buñ delloo ci sahaaba yi nga xam ne ñoo fekkoon yonent bi dañu ko nettali jëre nañ ci ibnu Umar yàlla na ko suñu borom dolli gërëm mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daal li i'tikaaf fukki fan yi mujj ci weeru koor ibnu Umar moo nettali loolu xadis boobu muttafaqun alayhi la kon nga daal di ci xamee kon ne li i'tikaaf ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk jëre nañ ci sayyidatuna Aïsa yàlla na ko suñu borom dolli gërëm mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daal li i'tikaaf fukki fan yi mujj ci weeru koor da ko daal li i'tikaaf ba ni ko fi suñu borom jëlee ba ni mu dëkkaale jeeg suñu borom daa saxoon ci di ko li i'tikaaf ginnaaw bi itam ay soxnaam dañ ko daal li i'tikaaf loolu itam muttafaqun alayhi la ab xadis la moom it Abu Hurayra yàlla ko suñu borom doole gërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daal li i'tikaaf mbooleem weeru koor yëpp fukki fan yu mujj yi da ko daal li i'tikaaf li i'tikaaf nag mooy li nga wax léegi mooy dem taqoo jàkka ja nekk fa di jaamu yàlla loolu mooy li i'tikaaf loolu nag fukki fan yu mujj ci weeru koor yonent sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko daa defee Abu Hurayra nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam weeru koor yëpp fukki fan yu mujj yi da ko daal li i'tikaaf nee na nag weer wi nga xam ne ci la fi bàyyi ko mooy weer wi ñu fi mujj fekk nee na ñaar fukki fan yëpp da ko li i'tikaaf moom nga xam ne ñaar fukki fan yëpp ci biir jàkka ji la ko nekk kon moo tax li i'tikaaf moom sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci naafile yi nga xam ne daf bëri tiyaaba lool ci la bokk wallahu taala a'lam jërëjëf kon daa mel leen fi indi woon ci ay laaj foofu la yéen waaleykum salaam wa rahmatullah waaw bismillah kon mbokk taalib yi nga xamee ne yàlla dogoon na dégguñ seeni laaj bu ñu yàlla mayee yeneen jotaay rek soobee yàlla daañu ci ñëw yàlla suñu borom defal leen tawfiix àdduna ak àllaaxira te jéggal nu te jéggal leen te defar suñu mbir ñu ñëpp def ñu taalibi sëriñ bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka alhamdulillah ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد